أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه. kon mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen ci téere bii di ad-durar al-lawaami' fi asli maqra'il imaami Naafi' sëriñ bi ko taalif di abil xasan al cheikh abil xasan ali ar-ribaati al-maghribi, ñu gën kaa xame ci ibnu barri. moom waa Maroc la woon, mi ngi dañ ko daan dàkkantele abil xasan, waaye mi ngi tudd ali ibnu muhammad ibnu ali ibnu muhammad ibnu xuseyn, ñu gën kaa xame nag ibnu barri. maghribi la woon, maanaam waa Maroc la. mu tudde téere bi ad-durar al-lawaami'. ad-durar mooy ay wurus yi nga xam ni dañuy melxat, ay al-lawaami' yi melxat ndax rafetaay. durar mooy jam'u durra, mooy wurus yu mag, ay donj wurus yu mag a mag. mi ngi ko def nag ci cosaanu njàngiinu imaam Naafi' fii asli maqra'i fii asli qiraa'ati imaam Naafi'. mi ngi ko def ci cosaanu qiraa'atu imaam Naafi'. te qiraa'atu imaam Naafi' comme ni ngeen ko xame mooy riwaayatu warsh ak riwaayatu qaaluun. imaam Naafi' mii nag ba ñuy tàmbali riwaaya warsh ba leeraloon nañ ko, xam naa danañ ci jaaraat ci lu gàtt buñ eggee ci bayit ya. moom waa Madina la woon comme ni ngeen ko xame. sharx bi nga xam ne nag moom la ñuy sukkandikoo ci téere bi mooy sharx bu siiw boobu ngeen xam te mu tudd an-nujuumu at-tawaali', mooy biddiw yi nga xam ne dañoo fenk ngir leeral képp koo xam ne dafa bëgg a gindeeku ci wàllu xam-xam bi. nujuum tawaali' moom maanaam ki sharxu durar al-lawaami' mi ngi doon ak cheikh Sidi Ibrahim al-Marighni at-Tunisi, noonu la tuddoon cheikh Ibrahim al-Marighni, nga xam ne waa Tunisie la woon. mu tàmbali téere bi di wax ni alhamdulillahi alladi awrathana kitaabahu wa ilmahu allamana hamdan yaduumu bidawaami al-abadi thumma salaatuhu ala muhammadi akrami man bu'itha lil anaami wa xayri man qad qaama bil maqaami jaa bi xatmi al-wahyi wan nubuwwa li xayri ummatin min al-bari'a salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi takarruma wa ba'du fa'lam anna ilma al-qur'an ajmalu ma bihi tahalla al-insan wa xayru ma allamahu wa alima wa sta'mala al-fikra lahu wa fahima. borom téere bi tàmbalee sant yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bépp mbir mu am solo buñ ko tàmbaleewul bismillahi rahmaani rahim wala ñu tàmbalee ko alhamdulillah, mbir moomu kat day doon mbir mu manqué barke. moo tax mu tàmbalee téere bi noonu comme ni ko boroom xam-xam yi aadawoo. mu ni mbooleem xeeti cant yi lillaahi aji yay la ñeel yàlla, alladi yàlla mi nga xam ne awrasanaa moo ñu dondaloo, maanaam moo ñu jox kitaabahu téeréem ba, wa allamanaa mu xamal ñu ilmahu xam-xamam ba te mooy xam-xamu téeréem ba te mooy xam-xamu alxuraan. xoogu day dellu ci alxuraan. maa ngi sant yàlla, mbooleem xeeti sant yëpp ñeel na yàlla, yàlla mi nga xam ne moo ñu jox ak téereb alxuraan, joxaale ñu xam-xam yu àndal te mooy tafsir ak tajwiid ak xiraa ak ilmu rasmook ak ulum quraan yi nga xam ni xam-xam yi aju ci alxuraan yëpp. ñu ngi sant yàlla, yàlla mi nga xam ne moo ñu jox alxuraan waaye mu xamal ñu xam-xam yooyu. mi ngi junj ci awrasanaa jooju aaya ji yàlla di wax ni summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. waaw ñun yàlla ñoo jox téere bi ña nga xam ne dañ leen a tànn ci suñuy jaam. mu am ñetti xaaj nag, fa minhum zalimun li nafsi mooy ñi nga xam ne matalewuñ lañ leen ci digal lépp, wa minhum muqtasid ñi nga xam ne ñi ngi ci diggante bi, léeg-léeg ñu def léeg-léeg ñu bàyyi, ak ñi nga xam ne ñoo jiitu nag te mooy saabiqum bil xayraati. am na xadis borod nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa jàng aaya jooju daal di wax ne ñoom ñett ñëpp ña nga ca aljana, yàlla ñu ci yàlla boole. mu ni xamdan cant goo xam ne nag yadumu dana sax bi dawaamil abadi ci saxuk dappetoo. nee na cant gi may sant yàlla nag sant goo xam ne guy sax dàkk-dàkk la nga xam ne du dog mukk. summa topp salaatuhu julleem ala muhammad yàlla na wàcc ci sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam akrami
yonente boobu nga xam ni akrami dañ ko ataf ci ala muhammadi dañ koy maas ci suuf akrami mooy ki gën a tedd man koo xam ne bu'itha yónneef na ko lil anaami mu jëm ci mbindeef yi nee na yonente boobu ma tudd nag mooy ki nga xam ne moo gën a tedd ci képp ku yàlla ma sa yónni mi ngi junj xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ana akramul awwalina wal axirina wala faxra man kat maa gën a tedd ci ñu jiitu woon ak ñi mujj ñëpp waaye nag ndamoowu ma ko wa xayri man yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy aji gën ci ñi koo xam ni qad qaama mas naa taxaw wala taxaw na bil maqaami ca maqaama ibrahim ba nga xam ne ma nga nekk ca kaaba ga nee na yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam tamit mooy ki gën ci képp koo xam ni mas naa taxaw ci maqaama sayduna ibrahim wax nañ ni mooy fa nga xam sayduna ibrahim ba muy tabax kaaba ga fa la taxawoon doom ja di ko jottali xeer yaag sima la muy tabaxe yàlla tudd na ko ci alquran wattaxidu min maqaami ibrahima musalla nga xam ni ñii aj dañ fay julli wax xayri man qad qaama bil maqaami mu ni jaa dikk na moom yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam bi xatmil waxyi ci tëjteel waxyu ga wa nubuwa ak soloo ga nee na yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni moo tëj lépp luy wax yu jóge asamaan ak nubuwa lépp yoo xam ni mooy solo ga nga xam ni moom la yàlla daan solo ndawam yi moom mooy xaatimun nabiyin wa imaamil mursalin loolu lay junj foofu nga xam ni nabi du ñëwaat ginnaawam mursal du ñëwaat ginnaawam li xayru ummatin nag mooy mooy li xayru ummatin ngir gën ji xeet foofu mi ngi junj aaya ji yàlla di wax ne kuntum xayru ummatin ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla boobu mu wax noonu mu tudd noonu dañ kaa yónni woon ci xayru umma waaw moo tax mu wax ni li xayru ummatin jëm ci gën ji xeet minal bariyee ci mbindeef yëpp te mooy ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu alxuraan ko saxal ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar mu ni salla yàlla na julli alayhi ci moom rabbuna suñu boroom wa sallamaata musalmal ci moom wa alihi ak ñoñam wa saxbi ak i saxaabaam takarruman mbir mu muy aji teral leen mbir mu muy aji teral ko moom ak njabootam ak i saxaabaam ak xeetam ginnaaw bi mu defee salaatu ak salaamu nag mu ni wa baadu ginnaaw loolu ginnaaw salaatu ak salaamu faalam na nga xam yow ndongo bii di jàng anna ndaka ilmal quraani naka xam-xamu alquran ajmalu mooy li gën a rafet maa loo xam ni taxallaa làmboona bihi ci moom al insaanu nit nee na nga xam yow ndongo bii di jàng ni xam-xamu alquran kat mooy bu fekkoon takkaay la wala bu fekkoon lu ñuy sol la wala bu fekkoon aw melo la mooy li nga xam ni moo gën a mën a rafetal nit ki waaw ci lépp lu mën a doon ne lépp lu nit di làmboo daal nga làmboo xam-xamu alxuraan moo ko gën moo ci gën a rafet wa xayru ma mooy aji gën ji la nga xam ni allamahu jàngale na ko xamle na ko wa alimahu mu xam lu ko xam ko wastaamala mu jëfandikoo alfikra xalaatam lahu ñeel ko fahimata mu dégg ko kon loolu tënk na wax ji ndax dañuy wax ne xam-xam bu nekk ma ngay jële tedd ngaam ak màggaayam ak fooraayam ca la muy xamle te ginnaaw xam-xamu alxuraan ci alxuraan lay yëngu te alxuraan gën a tedd ci kaw suuf kon loolu li muy tekki mooy xam-xamu alxuraan moo gën a tedd ci xam-xam yi moo tax mu ni mooy li nga xam ne lu nit mën a làmboo ak lu nit mën a melokaanoo nga melokaanoo xam-xamu alxuraan moo ca gën a rafet moo ca gën lépp loo xam ne tamit yaa ngi koy jàng di ko jàngale moo ca gën fii mi ngi junj lu yonent bi salaatu xayr wax ni xayrukum ki gën ci yéen man taallama alquran ki xam la alquran bare di ko xam ne moo tax mu xayru ma mooy aji gën la nga xam ne allamahu jàngale na ko lépp loo jàngale ci xam-xam jàngale xam-xamu alquran ko gën wa alimahu lépp loo xam tamit di xam lu ko te koy jéem a xam nee na xam-xamu alquran moo ci gën lépp loo xam da nga cee sonal sam xel sonal sam xalaat di ko jéem a dégg di ko dégg-dégglu loola tamit nga def ko ci alquran moo ko gën kon incha allahu xam naa ni foofu la ñuy def suñu yemukaay bu ko defee buñ ñëwaatee rek ñu daal di wéyal